jërë ngeen jëf mbokki internet yi Buzz Total TV si topp gi xibaar kooke di Amadou Ba bokk si Pastef mën na napp xibaar bi si guddi rek la daal di wàcce ñu xamle ne dañ ka jàpp buñ sukkandikoo si El Malick Ndiaye mu ne rek kooke di Amadou Ba bokk si Pastef daal ci nas kay arrêté ba tax ñu si bëri confirmer que lu mel noonu su mel ne Sëñ Saliou Gueye bu Sen TV ak ñeneen confirmer nañ lu mel noonee ne kii di Amadou Ba bu Pastef daal ci nas kay arrêté section de recherche moom kookee di Amadou Ba ba tey nag lan moo tax ñu jàpp ko askan wi ba tey di sampi question di ko laaj ndaxte nag jàpp na ne ay arrestation ay détenu politique ba tey rek moom moo wéy di am ba tey rek ñu koy nemmikuwaat bu si mujj nag mu doon kii di Amadou Ba ba tey rek question yi ba tey day wéy di continuer lan moo waral ñu jàpp kookee di Amadou Ba bokk si Pastef te saa su ne rek mu daan génn doon joxe ay consignes si wàllum Pastef ak ci kii di président Ousmane Sonko daan ko jox ñi bokk si waa Pastef wala sax seen i militants ak sympathisants ñëpp rek mu leen di jox ay consignes ak ay ndigal lu xamante ne si rek day sukkandikoo si kii di président Ousmane Sonko wala rek lu nu war a def moom kookee di Amadou Ba moom la ñu daal di arrêté